dañuy maye. dañuy maye ah rajo cadeau télé cadeau ci Sen TV fii la xewal gi ne 88 628 89 90 ngeen woote bàyyi fa seen numéro bu ñu leen décroché wul sax jàppale ne kon seen numéro mi ngi ci serveur bi. tout à fait Yacine Seck dina ci tànn benn ndax fajar gu jot léegi matinal bi dafay maye xar. ba keroog daal ñu doyal daal. waaw ba doyal rek. parce que ñun mbégte la ñu xam bi daw ndax nit ñi nag fi mu ne dafa mel tabaski bi lañ. tabaski la ñu tal te borom kër boo teggil xar. daanaka defaral nga ko tabaski bi day daal di lolli ni ko Mamadou Fofana di waxee comme te dañu bëgg tabaski bi lolli nag donc def leen ni Yacine wax woote leen rek ngeen bàyyi fi seen numéro topp leen ñu ci Sen TV l'officiel loo leen gën di partagé ngeen gën di am chance bokk si ñi tànn ak YouTube Facebook ngeen bokk ngeen am chance bokk si ñi Yacine di tànn ci matinal bi ngir may leen xal pourquoi pas man mi sax mën naa ci bokk ndax sànq ba léegi maa ngi partagé donc xoolal ndax sama numéro nekku fi déet man de toute façon damay seetaan non Mame Mbaye ñun dig nañu ay xar ba pare waa Sénico ñoo ñu dig ay xar. waaw nga dëgg nag diggee bor la. ayca nuyu naa sama mbokki mool yi. Sénico indul xar xaw ma foo ji. Sénico indiwul xar Yacine di daan di xar parce que man dama waroon. waaw léegi bu Sénico indiwul xar. di nga di xar mën nañu am ay enveloppe. daaw bugaan ngay dañuy defoon nga defoon daaw. ku defoon daaw waaw bugaan de moom daaw moom. bugaan ngay dañuy daaw defaroon nañu ay enveloppe yu baax. ay enveloppe yu baax enveloppe yi nga xam ne ay xaw yu baax lañ si jënd. waaw mais ñu ku ne 500000. matinal bi mooy meilleure émission ci kër gi. dàbbali waatal ndax nag kuy def nag naan kaan waaw góor. làbbali fas. waaw donc nag bugaan xibaar bi jàll na jox nañ la information enveloppe bi ñëwaat rek. waaw góor nag. day fajul kii fajul coono. waaye yokk na nag ak xadar yokk na cawaat. dañoo soxla ñu ziar nag sëñ Maam Thierno Birahim Mbacke Koso. nee na mu ngi jamono ji foofu ca Medina. ndeysaan Makkatal Mukarram di ñu seetaan. ñuy sàkku si ñoom ñi fa nekk ñëpp ñuy sàkku si ñoom daal ñaan. bu ñu fàtte si ñaan. yàlla yàlla nangu lépp. amiin waaw sëñ bi bu ñu fàtte si ñaan bu baax na. ay ca ak Chérif Ibou Seyni Thiaw laay tamit moom it daf ñuy teewlu fa jot. ay ca yéen a kaay groupe des médias la tribune la ñu koy dooree li ngeen doon waxtaanee sànq opposition bi ak président Macky Sall mu mel ni jamono ji décrispation si la ñu toll en tout cas loolu askan wi di ñaan de ne lépp teg rek bal à terre ci boppam jouer bal bi ci suuf jënd glace xam nga dox si tànk jàmm ndax réew mi foofu la toll rawatina wàccaayu tabaski ji donc nag lu mu gën a wàcc rek gën a baax. li tëggkat bi di wax na biir. donc nag lu mu gën a biir rek gën a baax donc opposition bi ak président Macky Sall fi mu toll nii si tànk yooyu la ñuy dox wooteeb régulateurs sociaux yi dafa mel ni joxe nañ nopp bu baax bi dégg nañu ko ba noppi it leaders yi tey jii dinañ amal janox taskatu xibaar yi waaye Yewwi Askan Wi 11h nee na ñu dinañ amal ab point de presse du ñàkk nag dinañ wax ñoom ba nopp la ñu jox régulateurs sociaux yi ci wooteeg jàmb gi nga xam ne nii ñu ngi koy woote ñu gis ba tey. ci yéenekaay bii di tribune cohésion menacée ndax nag coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu dañ joxante woon loxo ngir ànd ci législative yi waaye li ñu gis nag dafa mel ni am na lu cay tàmbalee xeeñ ndax nag réeroo mu ngay tàmbalee am si biir ndax lu élection législative di gën di jigee ñu gis ne kon réeroo mu ngi gën di am ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu tribune yéenekaay moo def jàngat loolu waaye nag ñu gis ne suñu mbokki waay laago yi nga xam ne dañuy sóobu ci ab xiifal mbir yi metti na lool ci ñoom nag ay handicapé diplômé jàng nañ ñu ber seen i lijaasa utum xëy moo leen dë fu mu nekk nii nag dañu soobu ci ab xiifal gi nag gis nañu si ku nga xam ne nii dafa feebar dafa lott ba fu mu nekk nii wax fa dëgg neex yàlla nekk na situation yi doy waar ba ñu évacuer ko des milliards jetés par la fenêtre wàccaayu tabaski ji nguur gi dina woon subventionné na lii rek jur gi di dunde waaye nee nañ dafa mel ni subvention boobu feeñul benn yoon ndax nag njëg yi xar bu ndaw boo ko laalee 100000 la ñuy démarrer ak yow xar ya daan jar fukki junni. boo ca laal saf poobari boo ca laal 100000 la ñuy démarrer ak yow bu fekkee xar mu yàmba mbaay la ñu démarrer ak yow 150000 200000 donc nag ñuy laaj subvention boo nga xam ne état bi génne na ko. ani fan la jaar waroon na feeñ ci njëg yi yéenekaay bi foofu la dikk. ñu jàll ci Vox Populi refus en chaîne mu mel ni kon préfet yi dafa mel ni dañu ko déggoo ndax nag démb arrêté yi dafa doon wàcc rek bu wàcc sa morom wàcc yëpp nag ñu ne manifestation ñu doon woote si diwaan yu si mel ni kon Dakar Tambacounda Kaolack Bambey Kolda Tivaouane Mbour Ziguinchor Thiès Dagana Kébémer Diourbel yooyu yëpp dañu ko aaye dañu aaye li nga xam ne moom mooy manifestation yi préfet yi la ñu wax moo di menace grave d'atteinte aux édifices publics risque réel d'infiltration par des individus mal intentionnés ndax nag ñoom dañoo jàpp ni manifestation baa moon tey jii ñu si bëri dañ ciy rax jubal ci daral yi
wala nag jaaykatu xar yi sàcc parce que nag ñiy gàmm ñiy raas jéem dafay xala tem bokkuñu te mën nañ wax ci manifestation bi en tout cas Vox Populi foofu la dikk Sonko ak compagnie tey dina mën a sañu wax ne amoon nañu woote woon nañu ab doxub ñaxtu waaye mu jéggi dañ leen ko aaye ñu nangu ne comme te aaye nañu ko ñoom ci boppam du ñu amal manifestation bi Ousmane Sonko def na vidéo am wax na li tax ñoom tey jii seen manifestation boobu duñ ko amal à la place point de presse la ñuy woote janox taskatu xibaar yi El Hadj Ahmed Aïdara ci yéenekaay bi maire bu Guédiawaye moom nag démb amal na point de presse am yekk na lu mel ni xamee nguuru ka Macky Sall ba noppi di ko xamal ne bu fekkee nag sa bët nga jël teg ko ci mairie bii bee boo rek nga toxoñu wala nga tuufaay ndax mairie bii moom tegu na si ay loxoom ba noppi donc da gisul loo ko fay jëlee lu dul mandat ba dafa jeex ñu demaat ci ay élection donc El Hadj Ahmed Aïdara te gëm yàlla muñ fi ak 5 ans. waaw nee na na guñ waaw na muñ ak faire 5 ans te toxuñu bu fekkee bëtam foofu la ko teg ñu jàll ci 14 morts bilan bu chavirement bu Kafountine bilan bi nag mu ngay gën di yokku parce que bu ñuy fàttaliku gaal gi lu mu gàtt 150 nekkoon nañu sa biir pour le moment 14 morts la ñu gisagum ba léegi ñu ngay seet donc yéeme na lool te li ko waral moo di ak lakk incendie bu am ci gaal gi day doon màngaan ay xale yi doon màngaan di bëggoon dem biti réew maanaam ñu bëggoon immigration clandestine bi bëgg a jaar ci géej gi dem alors ñu ñàkk seen bakken du ay Sénégal rek parce que ay nationalité yu wuute la gis ne géej gi également ba tey ndox mi def geneen ak njombe loolu tam yéeme na lool ca Lac Rose ay élèves yu nekkoon classe BFM def naa épreuve physique yi est-ce que du tey BFM bi épreuve physique yi def naa tey la donc élèves yi jàng nañu ba année bi waaj a jeex daanaka jeex na ngir def BFM du ñu ko mujjee def ndax dañoo mujjee faatu donc juróom benn si ñoom gis nañu seen i néew classe 3e la ñu nekk faatu nañu sa Lac Rose. Guy Marius Sagna 1 mois avec sursis la ñu ko dóor jëm ci Atemba. Yewwi dans le flou rassemblement ce mercredi kon nag Yewwi fi mu nekk nii dafa mel ni ku jënd glace soppi na doxalin daal dinay woote ak jàmm donc nag waaye Yewwi ñoom dañu mujjee woote rek li nga xam ne mooy point de presse bàyyi manifestation bi ñëpp jàpp ne kon décision bu am solo la ndax nag fii ci réew mi manifestation bu fekkoon saa bu ñu defee manifestation bu ñu ko teree ñu gis beneen forme bu nga xam ne mënees nañu ko am ngir jàmbat yaakaar naa ne kon kenn du dee donc lii ñu gis nii ñu def lu ñu mën a rafetlu la te kenn du si ñàkk bakkanam ndax gis nañu moment bi bu ñu woote woon manifestation bu ñu dëggaloon seen bopp rek lu nekk xaj na ci appel à la concertation taskatu xibaar yi ñoom it fës kéene nañu bay seen waat ci mbir mi conférence bu mag la ñu fës kéene woote su ma juumul la le 3 juillet la ngir nag waxtaan ci tolluwaay réew mi ci wàllu politique waxtaan ak politiciens yi waa CORED ñu ngi si biir CORED nag wax fa dëgg neex yàlla sama cutis il faut ngeen jox ma ko de sanction bi nag xanaa nag war na mën a dëj balaam bi nag Mamadou Thior noonu la Birahim Thior la oui mooy CORED Thior oui man de man ñu naan ma il faut nga bind demande de clémence balaam ba léegi. dañ laa balaam. waaw. balaam bi. ba léegi nit ki bu defee da nga koy avertir ba pare. waaw man bay sa balaam bi rëy na nag. balaam bi daa rëy parce que man pour la première fois. ma def erreur. te erreur bu xasee ba am. erreur waaw te erreur la oui. waaw borom erreur bi nangu na ne erreur. donc laamati. waruñu laa balaam. donc avertir rek nekk bu ko defati. waaye nga ñaf ko balaam. ñu ne déeta waaye nga ne nag il faut demande de clémence. pour nga mën a am sécurité. waaw maam ñaanal clémence nag. man kay dama kaa ñaan en direct. ñaanal naa ko daawaati kay. ñaan naa ko ren coor. demande de clémence balaam bi nag balaam bi rëy na nag. pitié dafa yàgg. balaam bi daa yàgg sax balaam bi yàgg na. moo tax élection législative maa ngi nii bokk ma fenn. ñu investir ma bokk ma benn liste amul benn coalition. ok li moo tax balaam bi jënd. bal à terre. man damaa jënd glace bu yàgg. yaa yi. ñoom fas yéene ñu bay seen waa ci li nga xam ne moom mooy fii réew mi toll keneen ku yëkkati kàddoom moo di Bougane Gueye Dany si le Témoin mi ngi nii moom nag interview bu mag nag la ñu ko jagleel jéenekaay bi moom Bougane Gueye Dany bàyyiwul dara nag président Macky Sall nee na ña dee woon temps Senghor bu ñu dekki woon fekk li ñuy dund nii dañuy daw tëddiwaat seen i bàmmeel ndax li ñuy dund nii kenn mësu koo dund jaxal na ma gi ci réew mi te nee na Sénégal bii gën a naqati ci Sénégal la Macky Sall la du samay kàddu nag Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey de moom Bougane Gueye Dany nee na lu njiit njaak lu njiit njaak moom Bougane Gueye Dany nee na président Macky Sall moo di njaak ci defante gi ñu woote ci réew mi woote fitna gi ci réew mi lu njiit njaak Bougane Gueye Dany moo di njaak parew ci de Bougane Gueye Dany nee na waaw
bu ñu demee ba opposition. woote. goyaan national. tëggum bool national. taaxuraan national c'est parce que dañoo. ndaameloo siré dañoo laati gaaf. sonn te bëgg ku leen dégg. woote ko wàllu moo tax ñu woote ndaameloo national. ci Bougane donc ci Bougane Gueye Dany ba tey. Bougane Gueye Dany nee na. yéen sénégalais yi. dañoo tay dam lot ci administration bu nga xam ne dafa am ak péete. administration bu am coloration. moom Bougane Gueye Dany nee na. ci Bougane yéen sénégalais yi. bàyyi leen xel baax ci Cour suprême na muy doxale de. na muy doxale nii des na yëngal de. moom Bougane Gueye Dany. ci Bougane ba tey nee na yoonu yaakaar lañ ñu woo woon waaye fi ñu teeri jee mooy yoonu yàqute. fii réew mi toll yoonu yàqute moom la woote kon nag Bougane Gueye Dany tëj na téere bi. yéenekaay bi nag moom fi la ñëw boo leen bëggee xam kàddu yu Bougane Gueye Dany mi ngi ci Le Témoin entretien bu mag la ñu ko jagle avis de tempête Sud Quotidien Mame Diarra Da Silva moom n'est-ce pas Sud FM mooy Sud Quotidien sama juum bii nag moom xam naa bi ñuy bind seen titre bi daf fekkoon bi ñuy clôturer daa fekkoon kii bi wàccagul waaw avis de tempête fu mu nekk nii tempête bi nag dañ na ndax waa Yewwi Askan Wi ñoom seen manifestation bi donc amul un mercredi de tous les dangers loolu la ñu doon loolu la ñu gisoon waaye alhamdulilah danger bi nag amatu fii yéenekaay bi foofu la dikk les casernes vidées ñoom Diagbauer sous-préfet Djibi Diallo ak gouverneur ak ñoom seen jëloon nañu seen i matukaay caserne yëpp la ñu vidé woon jël seen i élément préparé woon leen tas si Sénégal bi yëpp wala sax fépp ñu yaakaaroon am manifestation en tout cas alhamdulilah loolu jotul am donc sant yàlla rek amnistie kon dem naa bu 8h04. jot na de maa xalla. gis ma ko woon. enquête kii bi xaw ma entretien wu kii la. entretien Bougane. entretien Bougane bi la. Bougane ana Oja. Oja. mu ngi ci digg bi. waaw garaawul Oja moom waaw. Oja ngi nii. Oja ngi nii de mi ngi nii ak genre mbokkum Jacques Bory Antoine Félix Diome Antoine nag même rek mooy yóbbante ko parce que dañu am suñu consoeur. Adja Ndiaye bu Dakar ak ci woon. te mu jotee woon fii am benn manifestation bi fi am buñ dóor ko dóor yi metti. ba loxoom damm je crois. loxo bi damm mais Adja du loxo bu damm rek. aywa Adja dafay feebar tëdd du wér. nga jékki-jékki neew yi jékki-jékki rees. waaw am ay facture 1 million. wala lu ko ëpp ay 900 000. ay analyse 100 000. gis naa ko lu yàgg effectivement. manu ko démb déggante nañu waxtaan nañu. te ministre de l'intérieur temps boobu Aly Ngouille Ndiaye moo fa nekkoon dañ ko diggoon ñoo koy jël en charge. mënatul dem hôpital principal ndax nee na fay liñ fa état waxoon da koy fay depuis événement bi lu état waxoon da koy fay ko ba léegi bu fa demee dañ koy dàq moom mooy obligé di ñafe pour def ci dara mu ne ma maintenant l'honorable député Sira Ndiaye kese moo ko siy jàppale alors que état moo waxoon ne daf koy jël en charge fu mu nekk nii nag situation bi dafa doy waar man ma gisee fotam dama tiit démb dafa tiit alors li mu bëgg moo di ministre comme te Aly Ngouille Ndiaye nekkatu fi Antoine Félix Diome moo fi nekk nañ ko recevoir wax ak ministre de la santé sax ak ministre de la santé ñu faj ko du ñu faj doomu jàmbur bi. ñu faj doomu jàmbur ji. parce que nag gis nañ manifestation ni mu demee ba takkadeer yi dóor ko. te jigéen la. jigéen la amagul jëkkër amagul doom. amagul fenn fu mu jàpp donc luñ ko mën a jàppale nañ si jàpp ku si mën a jàpp na si jàpp ba ñu mën ko jël en charge parce que suñu consoeur la. tey instant bii ni mu feebaree ni doy na waar. buñ fi toog ba yàlla.